mboolem téléspectateur yi ànd ak EBMD Média. voilà mu nekk lu am solo ni ñu koy commencé dina ci bokk édito bi point yi mu ñëw ak askanu Sénégal naka la ñu mën a def ngir mën a am taxawaay ba bañ a bàyyi ak ñi nga xamante ni peut-être ñoom la ñu wooye les politiciens à ce que ñu mën a jiite lépp ñu diriger lépp te lu mu leen neexee lañ koy daal di doxalee. Khalifa ñu ngi lay nuyu encore une fois balaa ñu répondre ci question yi ñu jégalu suñu mbokk téléspectateurs yi ci ñetti fan yi nga xam ne émettre wu ñu amoon ay panne tuuti rek jafe-jafe ci wàllu technique alhamdulilah lépp rétablir dans l'ordre ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax ci wàllu boobu gënaluñu. alors dañu nekk ci réew boo xam ne Khalifa ñii politique dañu dem ba dominer askan wi et motuñu sax 2%. loolu dem ba xamatuñu lan moo nekk tey priorité et ñun média bi aussi am nañu ci part de responsabilité parce que ñun ñoo foog ni ñun média yi ak ñun consommateurs yi parce que maa ngi xool benn chaîne YouTube buy def lu am solo ci wàllu agriculture benn sénégalais bu nekkoon Allemagne ñëw installé fii Dakar. di mbay mu am solo. di liggéey ci énergie renouvelable def lu am solo mais vidéo bi lu mat 200 personnes sax seetaan nañu ko c'est-à-dire que dafay mel ni même consommateur sénégalais bi li ko ëppal solo ci ay image mooy baxte nga fee Sonko nga fële sànni nañu ay xeer policiers yi taxaw nañu c'est-à-dire que ñun war nañu xoolaat suñu copie ñun war nañu jéem a creuser jox nit ñi lu am solo lu ñu mën a consommer ci wàllu information li ëpp solo Sénégal mu ngi fi ni gàdd wàllu njàng mi ni mu amee solo ni mu war a mën a tabaxi société boo xam ne ëllëg mooy tax mu nekk société bu mucc ayib. wàllu agriculture wàllu élevage wàllu métier mi xoolal boo demee ci ay ndaw yuy liggéey benn liggéey boo xam ne barewul ndaw yu koy def nga dem def fa benn reportage da ngay gis ni vidéo bi ñi muy intéressé du mat sax 2 personnes ou 3 personnes c'est-à-dire que mais dafa aju ci. ñun ñoo leen forcé li nga xam ne moom la ñuy seetaan muy politique bi mais bu ñu leen forcé woon la ñu seetaan ko parce que sénégalais bi moo bëgg wala nit ki ci boppam nit moo bëgg bu xëyee am information même bu fekkee information bu xew bitim réew la foog mu xam lan moo xew fu bokkul ak fa mu nekk. mais ñun bu ñu xëyee loolu la ñu leen di proposer loolu nag jox leen genn xejjite ñoom politiciens yi ba foog nañu ni suba gu ñu xëyee dañu war a yëngal dañu fa la nekk di perturber. dañu fa la nekk di jaxase dañu fa la nekk kenn ku nekk transformer sa bopp benn juriste ku nekk transformer sa bopp benn spécialiste ku nekk transformer sa bopp lu la neex ba noppi am sa benn obédience ut kenn koo faral ñenn ñi di ci profité wu di ci wut place c'est-à-dire que yooyu moo war a dakk Sénégal nit ñi ñu gëm loo leen liggéey kañ la politiciens yi di woote ay panel ay rencontre yu ñuy ñaax nit ñi ci wàllu liggéey yu ñuy jàngal nit ñi développement personnel mais politicien bu Sénégal bi toujours li muy jàngal nit ki mooy médiocrité ak li nga xam ne moo di subordination topp nit ki rek di ko waxal lu ko neex woo ñu koo laal dañu ko def nii dañu ko jaay doole dañu ko bundu xataal ni mu jiitee baaxul ni mu jiitee nii la kenn ku nekk ut nga sa benn position boo xam ne ci nga nekk ngir am kenn koo faral pour perturber Sénégal ci yow ni mu ko bëggee ak ni mu la neexee réew mi dem ba bouger tout li ma sëñ Abdou Fatah Sarr waxoon rek même ñi jiite bu ñu bëggee lu baax bëgg a doxal Sénégal sénégalais bi ci boppam moo bëggul moom lu baax te bëggul ku ko doxalal c'est-à-dire que mooy réew moo xam dafay rester stagné du bouger nulle part ak loolu moo war a dakk parce que tey ñiy jiite li ñu fi nekk ñépp ci àndoon. ñun ñépp àndoon ci même vision boobu ku ci àndul 2024 ànd nga ci 2022 ku ci àndul 2022 ànd nga ci 2019 même gis-gis bi la ñu amoon ci Macky Sall dafa forcer réew mi gañewaat présidentielle Macky Sall ni mu jiitee réew mi baaxul Macky Sall dafa confiner nit ñi Macky Sall tax na kenn dematul. koom-koom gi dafa sëngéem Macky Sall jaay na nit ñi doole buy dem fenn naan day def tournée économique ku génn ñu duma la dem ba démocratie bi sëngéem ñi fexee lante di sàkkalante ay pexe ci géew politique bi ñun ñëpp àndandoo ci benn xeex boobu mais diggante xàcc ak dóor lu fi xaj. dara gañe nañu ba noppi. ñun ñëpp benn gis-gis bi ñu amoon moo tax ma ni gañe nañu ba noppi parce que ñun ñëpp bokkoon benn xalaat fii Sénégal mais bu fekkente ni bii dañu dem ci ay élection am kenn ku gañe ni man nii laa bëgg a doxalee Sénégal jàppale leen ma doxalee nii Sénégal
bi gën a ëpp solo mooy gestion bu leer bi gën a ëpp solo mooy kenn dootul sàcc alalu askan wi bi ëpp solo mooy ñu ni kenn dootul def intimidation kenn dootul def lu la neex mais bu ñu nekkee ci réew bu mel noonu yàqeeti mu laan dañu jéem a defar suñu jikko jéem a defar suñu jikko ci ñi nga xam ne fal nañu leen ñu accompagner leen ñu jàppale leen ñu piloter Sénégal ci anam gu sell. pour Sénégal mën a nekk réew bu nëtëx mais taxaw ni kenn du fi gouverner man maay jiite wala kenn du jiite mais loolu du démocratie moo tax souvent même bu ñuy laaj démocratie ñi nekk au pouvoir mais pourquoi pas aussi ñu laaj ko ñi nga xam ne ñu nekk ci opposition bi. parce que démocratie bokk na ci ñu gagné la nga nangu ko et may afia ki la gagné mu doxal. mais réew mi kenn du fi doxal yow defoo panel ci wàllu démocratie defoo panel ci wàllu justice defoo panel ci wàllu économie du agriculture du élevage difficulté yi nekk ci Sénégal ni gadd gisoo leen ñu wàcc sur le terrain. pour accompagner nit ñi seen ay jafe-jafe. toujours fu ñu dem dañu fay seeti seen benn militant bu leen représenté moo xam ci élevage gi moo xam ci transport bi moo xam ci leneen bi moo xam ci leneen bi uniquement pour perturber Sénégal léegi nag déplacé tuñu sax léegi dañu créer ay médium yoo xam ne uniquement dañuy uti ay ñi qualifié te raté. maanaam ay mécaniciens yu raté ay tailleurs yu raté ay élèves yu raté ay baykat yu raté ñuy jël dajale leen ci plateau ñuy wax di n'importe quoi du n'importe quoi lu amul benn expérience ku ci wax rek nga xam ne kii jàngul li muy wax. parce que pour diffamer ko dafa yomb trop. ku ci wax rek wax na lu ñu ko diffamé nga gis tey ñi àndoon ak Macky Sall di saaga Barthélémy Diaz di saaga Ousmane Sonko di saaga ñeneen ñi nga xam ne bokkuñu ak Macky Sall vision bokkuñu ak Macky Sall xalaat tey ñu mën a ëlbatikuwaat di saaga Ousmane Sonko ndax ni dañuy jàppale kooka. loolu mooy arnaquer askan wi c'est-à-dire politiciens yi il faut ñu respecter Sénégalais yi que bu ñu foogee ne ñooñu ëpp fit ñooñu ëpp courage. ñooñu ëpp détermination ñooñu gën a yeewu. ñooñu ëpp teraanga dañuy nax seen bopp lourdement nit yi ñoo leen fal ëpp leen xam-xam ëpp leen xalaat gën leen ko ñawle gën leen a bokk ci réew mi fal leen ñu am benn takkatal ndomba tànk même boo follee kew mooy bokkal ci askan bi te respecter askan bi respecter intelligence su askan bi mais toujours transformer Sénégal benn lambi golo lu neex waaye wax. lu neex waaye def kenn du doxal kenn du gouverner kenn du def lu baax mais ba kañ loolu mënut a nekk sénégalais yi ñoo def seen choix c'est la première fois ci histoire du Sénégal ñu fal benn opposant plus de 50%. bi ñu ko falee ba noppi loolu ko mooy dëggal position bi sénégalais yi am ñu ni ko doxalal mais nañ ko bàyyi mu doxal bis bu ñu voteelee Diomaye budget ci 2025 Sénégal bougéwul deful benn effort. présenté wuñu benn bilan mais bu la neexee décembre 2025 nga commencé dóor ci taabal ci interpellé ko ni ko yaa waxoon lii yaa waxoon lii yaa waxoon lii fii doxul fii doxul fii doxul. mais Diomaye amagul budget Macky Sall la fekk ak ay caisse yu vide yoo xam ni ay explication dina ci am parce que dégg ngeen conférence de presse bu gouvernement bi ñu fi waxoon ni ay xaalisu këyit lañ fi fekk mais fekkuñu fi lu palpable. tous lañu fi fekkul kenn ku nekk di dox ak ay milliards ay opposants di dund ak ay milliards mën a financer ay lu nekk. mën a financer ñu leen di campagnal mën a financer ñu leen di waxal wax ju bon mën a financer ñu leen di xeexal xam nga lu dul dëgg du dëgg fokk ñu jox askan wi respect. fokk ñu jox askan wi respect te ñun médias yi aussi ñu am rôle bu ñu ci war a jouer ñu wax cee jouer taxaw ci di wax ci lu concerné Sénégal. wax ci wàllu développement wax ci wàllu diplomatie mais dëggantaan lan mooy démocratie boo falee nit ki ba noppi bàyyi ko mu liggéey bàyyi ko mu doxal. bu fekkee mënul nga taxaw opposé wu nga taxaw wane sa bopp nga taxaw ni askan bu ngeen ma falee ma def lu gën li kii def bu ngeen ma falee ma wax lu gën li kii di wax bu ngeen ma falee ma def réalisation yu ëpp yi kii di def loolu ku nekk sañ na ko mais kenn du gouverner Sénégal kenn du ko doxal mais loolu Khalifa mënut a nekk. loolu mënut a am moo tax ma ne nit ñi fokk ñu jël seen ay responsabilités seul le peuple moo mën a taxaw pour fajal ko boppam ni mu koy fajale boppam mooy ni fa ñukk politiciens yi bañ a dem seen ay rencontre bàyyi leen fa jéggi leen fa ni yàq bu naqari. loolu mooy jël seen ay responsabilités mais tey ce qui se passe au Sénégal bàyyi dëkk boo xam ne kenn mënu ko gouverner
ñiy wax ak wax bi kenn liggéeyul coow li nit ñi nanguwuñu liggéey xam nañuy xëy di liggéey amuñu temps parce que politiciens yi amuñu benn qualification. moom lañ def. wax ma lay seen liggéey. politique lañ def métier. amuñu benn qualification. ku ci am qualification gas nga ba mu xool nga suul ko. ñun ñëpp ci politique dong la ñu nekk mais bu njëkk da nga doon gis kenn koo xam ni dañu ko def ministre ñu tekki ndomba tànkam mu dem ubbi benn cabinet di def consultance wala yeneen ak yeneen wala mu delluwaat ci métier ku mel ni Thierno Lo dafa am métier. am alal avant muy dugg ci politique. am na ñeneen ku mel ni Pape Diop mais politiciens yu tey yii nii yow amoo benn métier bëgg dugg ci politique ni kenn du doxal. ñi ci am métier que néew dañu transformer seeni ay outils lépp def ko outil de guerre. outil de combat pour ni ki jiite du doxal te li ëpp ci seen métier ba ñuy wax mooy am nañu outil de communication am nañu médium yu ñu mën a waxee suba ba ngoon dañuy saboter ñi nga xam ñoom ñoo jiite réew mi di leen yàqal di leen jaxase ak peuple bi jël ñu amul benn connaissance ni expérience teg leen ci plateau yi ñuy wax di n'importe quoi lu leen neex ñu ngay wax. loolu nag mënul continuer jàpp naa ni fi nekk nii. jot na sëkk askan wi jël seeni ay responsabilités. ba ñu topp politiciens yi nga xam ni dañu leen di malmené ci nu nekk di leen xool la ñoom fu leen neex politiciens yi dañoo bëgg ñoo matuñu 2% 98% yi di xool fi neex 2% yi loolu moo war a dakk ñu di leen nax seen secteur bi doxul ñi leen jiite xamuñu yépp ay kàddu yi naxaatale mais ñoom lu ñu def tey ñii politique ñoom lu ñu def. tous lu dul jël nit ñi askan wi def leen ay outils de combat di leen utiliser di leen jëfandikoo ci anam goo xam ne jaaduwul ci anam gu ñaaw ci anam gu doxul Khalifa nag il est grand temps nit ñi xam seen bopp. nit ñi xam tànk bi ñuy feccee pour Sénégal mën a nekk réew boo xamante ni bii dina dox te du lalu ci wàllu politique ku ci dem ci ay tool gëmoo li ngay def ku ci dem ci marché gëmoo la ngay def. ku ci dem fi ñuy jaay jën gëmoo li ngay def ku ci dem ci tefesu géej gëmoo li ngay def. lépp politique la. loolu nag moo war a jeex tey Sénégal am na leen nu muy doxe vraiment am ak dal bala ma jooy jàpp ngeen naan Sénégal ba léegi yàllaa ngi ñuy musal dund ñu coup d'état dund ñu guerre ñu ngi sant yàlla bu baax tanewuñu kenn tey réew yi nekk ci guerre sax Sénégal moo leen gën a endetté ndax ay dirigeants yu bon réew yi nekk ci guerre sax Sénégal leen gën a metti bor bi mu gàddu. ndax ay dirigeants yu bon yu jël ay nit fal leen ñu ni bu soobee yàlla sàcc dootu fi am. waay xanaa ñu mën a dalal suñu ay xel xanaa ñu mën a dalal suñu ay xel te dunda yaakaar Sénégal bu fi sàcc amatul mënoo fexe ba du naat mais ñu ni du ñu am jàmm loolu moo war a dakk Sénégal nit ñi dund laneen lu bokkul ak politique pour mën a développer ñun médias yi aussi ñu uti ay continue am laneen lu ñu def. xoolal. Observateur mu ngi bind bëgg dem benn article bu am solo ci finance yi nga xam ni Barthélémy Dias def na ko ci budget bu Ndakaaru ci ay toilettes ak yeneen ak yeneen amul benn média bu wàcc sur le terrain pour constater boppam les choses et demander les techniciens ci wàllu construction. pour ubbi benn dossier pour xam lan moo tax mu ngi am benn paa boo xam ne dañu bëgg nangu suufam jël ko dugal ko kaso juróom-ñetti fukki at ak nangam certes am na médias yi ci wax mais demuñu au fond des choses foog ñu xam maire bi ban société la jox suuf si société boobu kan moo ko moom société boobu fu mu jógee lan la séq ak maire ba maire bi jox ko suuf si. autant de questions plus importantes yu am Sénégal ñoo ko traité mais duñ ko traité toujours politique Ousmane Sonko lii Ousmane Sonko laa Ousmane Sonko lii Ousmane Sonko laa Ousmane Sonko lii mais nañ bàyyi Ousmane Sonko def 1 an après bu doxaloo ñu ne ko doxaloo. bu ñu demul fenn ñu leen demoo leen fenn mais kenn du fi am jàmm nit ñi du ñu am jàmm ngeen bëgg ñu manipuler comme ni mu leen neexee Khalifa loolu dafay dàkk. voilà justement mu ngi doon mu nekk lu am solo voilà beneen point bi aussi.